déggoo ma de Pikine yëpp ñooy seen baay li ñuy bañ a dégg Pikine Parcelles mooy seen baay looloo Cokkeer saa di bañ a dégg te Cokkeer yow man maay sa baay déggoo ma de Modou Lo mooy bàyyi mbër yëpp Pikine Cokkeer yow maay sa baay fu ñu tase maag yow nga xam ne maay sa baay boo dee na maay sa baay woolu presse en ligne yëpp fu la neex ñu taxaw maag yow uraat déggoo ma dañuy xeex 15 minutes bëre 15 minutes bii leexul kitaab bi ma def la ni Modou Lo def Ama barki njool màkk mal ami internet de Bataaxal TV nuyu naa leen dalal leen jàmm comme ni ma koy defee saa su nekk nee naa la fu nit nekk rek ndaanaan nekk fa dama fay dem seeti ko ci domaine boo xamante ne moom la yëngatu tey nag maa ngi fii ci diwaanu Parcelles ma seet si ki nga xamante ne nag moo di El Hadj Diouf El Hadj Diouf nag ku ko wax sa xel day dem ci Modou Xarañ Lo sa xel aussi day dem ci Mansour Ba di promoteuru làmb tey nag moom la ñu fas yéene sekkal waxtaan wu am solo ma bàyyi ko rek mu nuyoonteeg internetu Bataaxal TV ñu daal di fas yéene dugg ci suñu émission El Hadj maa ngi lay nuyu di la gërëm di la sant ci dalal bi nga xamante ne dalal nga ñu ko fii ci Parcelles. waaw di leen nuyu yéen waa Bataaxal TV di leen jox seen wàcc waaye di nuyu Sénégal wërngal këpp di ki nga xam ne mooy Modou Lo mooy le roi des arènes ki nga xam ne Pikine wërngal këpp moo leen duma te leen dóor yi métti ba tax na mënatu ñëw wér ba léegi waaw di santaat ki nga xam ne mooy promoteur yi moom lamb du métier passion la ko jàppee moo waral bu tegee lamb ba pare dellu na ci liggéeyam ko koy bopp la jëri borom nag ak mooy fu mu ne cëpp ñu xam ne Mansour ari jarul wax ci di bari moo tax ñu naan ko tuuti wax jóob lu bëri koo koy Mansour doomu nday El Hadj Diouf di nuyu tamit sama GP bu wóor bi ki ñaan Thierno Bokum taalibe Serigne Saliou bi moo gaa assure et assure et rassure ki nga xam ne Paris Dakar et GP yëpp moo ci gën a wóor di nuyu tamit sama saraxule bi Ousmane Dramé nga xam ne fu mu fëlee rek ñu ne du kii kookalee foofu la di nuyu nag sama rak sama ménageur sama doom nday di Assane Fall Paradise di ko nuyu kooku ku mu jaayal verre rek mooy loolu man leen daanaan bu fi sol verre ci dëkk bi rek Assane Fall moo la ko jaay gis nga ay oji verre laa yéegal Coker Sarr mënu ko yéegal non maam bokk non Coker Sarr xam nga ki may wax waaw ki na man tabaski wu ma fi ci kaso bi laa tabaski tu ngi ne du teew ñuy nataal indi naa seede wax na leen ne fii laa tabaski maa fees ñaari xaram loolu ku mu doyul xaw ma leneen lu lay doy parce que nag moom tey sax laa la wax ba mu juddoo ba léegi alaaji moom tey la musa sax toog génn ci réseaux sociaux à cause de man pour leeral uniquement te daa am ay mbokk ci dëkk bi te du wax loo xam ne amul ba pare kilifa la yor soxna yor ñaari doom kon kooku El Hadj Diouf du ko jaral mu yàq kàddoom am dëggam déet moo waral uniquement tey mu ñëwoon seede tabaski bi daaru musi laa waroon tabaskee sama yaay chaque année fa laay tabaskee mais problème oto laa amoon mu mujjee yónnee sama xar tabaskee fii nee naa ko man duma moom dul ak bong-bong bokkuñu déedéet waxoon naa ko téer yëpp ay téelante daamine bokkuñu te mën a waaxu bu ne xam fi nga jëm ko gën a wóor man dafa am lu ma gëm am gëm-gëm doom optimiste ci li ma gëm par rapport à une personne qui croit à rien qui croit qu'à l'argent bokkuñu man du ma jaay sama ngor ndi alal parce que nag tey su ma ko defee ëllëg damay rus wala naa yeblu sama doom sama nawle la dama ko wutal tur bu sell tuddee ko nit ku sell muy Cheikh na Cheikh Ahmed Tidiane taalibe Cheikh FR li ma lay wax rek fi ma wéeru ku fa wéeru amul looy tiit te Cheikh Ahmed Tidiane doy na wéeru waaye te amul lu ma ciy tiit lépp lu may wax ak nit bu mënul nekk dëgg damay tëj sama gémmiñ du ma ci wax man dama ko ne moom ci boppam Coker Sarr moom moo peinture monument bi mu génn démentir ne peinture ko. am indi na ci ay leeral. non dafa ne moom moo ko peinture n'est-ce pas. jardin bi sax moom moo ko defar. waaw mooy déglu rek moom dafa ne moom moo ko peinture mais photo yi nee na fi ma wax nekkul woon foofu kon moom moo ko peinture n'est-ce pas kon moom avoué na kon li ma ko wax am na moom kay la ñuy wax li ma wax am na wala amul parce que moom nee na man kaso laa tabaskee ñaar nee na ñëw na tribunal
géejawaay li mu wax yëpp amul salaatul fatiha billahi wal kitaabi barki Cheikh na Cheikh Ahmed Tidiane déggoo ma de moo waral mën na ko sëñ bi booy wax del wax dëgg wax loo xam def loo xam olof Ndiaye ne boo tëddee nelaw bay yandoor. mais ñaar lan moo waral seen problème moom Pikine la dëkk yow Parcelles nga dëkk te làmb dër bi yàgg na ci coow yàgg na ci. waaw moom Pikine la dëkk man Parcelles laa dëkk xam nga moom dafa nekkoon ci dëkk bi rek ku ko neex lay adressé ay paroles indiscipliné kile ci làmbulu Ama bi sax laa commencé wax ak moom parce que moom sax du sama nawle parce que nee naa la man ak moom ñoo bokkul ki nga xam ne doomu appel manqué la am ak ki nga xam ne dafa woote Sénégal décroché gars yi wuyu ko ñëpp teew di ma jeew góor ña géwél di ma woy si yaa ngi dégg bokkul quoi. doomu lan nga am nga ne. appel manqué. lan mooy appel manqué internet ci xam ko ak man. non su ma nee doomu appel manqué gars yi xam nañ doomu appel manqué. doomu appel manqué doomu appel manqué xam nañ ko doomu appel manqué gars yi ay ngaa ko wax bu egg dafa ko moom. xanaa doom bu jaarul yoon la ñuy wax doomu appel manqué ma leeral ko ndax boo xaragalee man moo ko jaar si digg. waaw noo ko jàppee rek man sama doom la daa jaar yoon jub xocc déggoo ma de kooku may papam moo doon mu tuddee ko Cheikh Ahmed Tidiane déggoo ma de moo doon mën ko sëñ bi booy def wala ngay wax da ngay wax loo xam moom mi ngi nii woote si télé bi benn sëriñ naan mooy xaritam. sëriñ boobu kan la El Hadj nag say wax day bëri code pap moom bu wax day jaar ci digg bi. ama Sénégal boo ñoo xool def ci code ñoom ñoo koy décoder dégg moo de El Hadj daf ciy def code cokkeel dina ko décoder parce que moom moo ko def ki ko def moo ko xam kon boo ko waxee dina ko nëw xam nga noonu la taajoo de quoi. mais moom bëri na sëriñ ñu muy àndal di jëflanteeg ñoom ndax mi ngi ci ginnaaw ay mbër. moom woote na ci télé bi émission fii Sénégal wala këpp monde yëpp seetaan nañ ko émission mu wootee sëriñ bi gaañanam la sëriñ bi gaañanam sëriñ Ada Fass la léegi moom dañ koy utiliser pour mu jéem a miine guy gi si yaa ngi dégg pour moom mu miine guy gi quoi parce que moom alal lay sàkku leskuy la. mais moom Pikine la dëkk nag dëggul Géejawaay. waaw léegi mu la Pikine ak Géejawaay sorewuñu léegi moom day miine guy gi mbëri yëpp lay jéem a gaañanal dégg nga mbër ba si nooy bopp da lay miine dèjà mi ngi naan Alioune Seye 2 yow da ngaa yaru nii ak naa Eumeu Sène dina bëre ak yow comme Alioune Seye 2 Eumeu Sène bu taxawoon nga xam ne moom dëmm la c'est la Alioune Seye 2 nga xam ne moom dëmm la. yéen nee na Franc di indi coow li ak di tax fan yi yëpp ngeen di wax mooy diggante Franc ak Eumeu Sène te moom nee nañ xale yaru yi rek la Eumeu Sène di may chance est-ce que tam defoo leen erreur de communication ci làmb jooju dafa cité ñetti xale nit ñi gën a yaru Eumeu Sène balaa muy tekki ngembam ñaan na ko mu may ñooñu chance est-ce que Franc deful erreur de communication ak yéen. soxna si gisa loolu dafa wees du ma si wax xam nga li ma mën a wax mooy lan. non moom da ci ñëw ne carrément du bëree ak yéen donc weesuwul tey di nga ci wax ndax loolooy actualité tey Franc dafa génn am ay kàddu yoo xamante ne da ko wax Eumeu Sène mu metti leen ñoom waa Pikine. léegi Eumeu Sène bu bañee bëri Franc Sénégal yëpp nañ Eumeu Sène tapet la dégg nga Sénégal yëpp nañ Eumeu Sène bëriwul Franc Eumeu Sène tapet la li ñuy wax laa yaa ni waxaat te bu la neexee fii nag Parcelles bañ a bëre roi bi nag fii la nekk moo loolu bu bëree ba sonn day jël roi bi teg ko Parcelles ñu bëre ko ñoom Pikine duñu laal roi duñ ko dégg dañuy bëri seen laay ba sonn duñu dégg roi des arènes déggoo ma de. mais bëri nañ ay combat royal Modou Lo la yàlla jox ndam rek mais Ama mi ngi doon bëri combat royal ak Modou Boy Niang aussi. déggoo ma de combat royal boobu loo si gis Modou Ama Modou da koo dóor ba côté gauche bi feeb ba côté gauche bi mi ngi metti jamono ji ba tey Modou da koo dóor ba léegi mënagul wér xam nga gars yi ñaan daf feebar wala feebarul côté gauche bi baaxul dañ ko dóor yi metti kenn du Modou Lo sëriñ xuja kuma gaynde xuja kuma cëy koo koy neex a faral dimanche kooko mën daax a bëre déggoo ma de kooko leen fay ñoom ñëpp moom dañuy bañ a dégg déggoo ma moo fay Ama yee bi kenn dootu ko dégg xanaa Ama yoo ngay dégg waaye Ama yee moom dootoo ko dégg Ama yoo waaw waaye Ama yee non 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 Ama yee bi fay nañ ko di. fayul de keroog ba muy open press nga xam ne Ama fay. non Ama yoo lañ doon wax déggoo leen de changé nañ ko de Ama yoo la bon Ama yee bi fay nañ ko. fayul ndax suba rek mi ngi war a bëre. dégg nga Ama yee bi lañ fay Ama yoo bi moo fi des ah déggul ma ñu ñoo fay Ama yee bi fay Boy Niang 2 bi ñoo fay ñëpp
dégg ma de dañoo bëggoon yelandi rek ñu jox leen Franc ñëw yelandi mais c'est comme siisu nañ yelandi bi garaaw léegi ñu ne ñoom nañu bañ a bëreeti waaw nee naa ñun yoruñu ay mbëru agresseur yoruñu ay mbëru yu jaay yamba gis nga ay dégg ñu yoruñu ay mbëru yu dem mixa di suus di dem ay séewuli di faxet di këf yoruñu ay mbëru indiscipliné keroog face Ama Gris Bordeaux ban mbër moo fi taxaw saaga presse en ligne bi yëpp gis ngeen ko taxaw saaga leen yéen ñëpp presse en ligne bi yéen ñëpp lañ boole saaga El Hadj Diouf da defagu ko te moom sit bu jël El Hadj Diouf moom boo ko jëlee mere na la instant yow boo demee nii mere na la lu leer laa lay wax émission boo ko dugalee dina la woo téléphone billahi boo dëggoo rek après bu la woowee rek woo ma nee ma El Hadj Diouf li nga waxoon dëgg la dama ko xam moom bëggul rivaliser man du ma rivalam nag dama ko ëpp moyen doon koy yeewu xam fi may teg samay parole ak nan la naka la nit ki boo koy waxal da ngay wax loo xam li muy wax maîtriser ko soo ko wax li muy wax xamu ci tous te Pikine Parcelles bu ñu bërul kooku ñoom seen ngañ la nee naa la fii Parcelles namuñu coco. mais Eumeu Sène nag ku ne bëgg na bëreeg moom te moom mooy may chance Franc nag Eumeu Sène li mu def ci làmb ji tamit Franc defagu ko Franc xale la. lu mu fi def Franc def na ko làmba leen boole garab ci kaw lay fekkante déggoo ma de garab ci kaw lay fekkante li fi Modou Lo def Ama defu ko terul Modou daa bëreeg moom li fi Modou Lo def Boy Niang defu ko terul Modou daa bëreeg moom am na wala amul waxal. ma nee na ku Eumeu Sène Pape Sarr nee na Eumeu Sène nee na ku yaru ñu may la chance. waaw moom Eumeu Sène moom dafay yaru moom fii la taxaw dañoo sulli bàmmeelu yaayam wax fi lu ne. loolu làmb la c'est normal. ah taxaw fii di yuuxu di woote wàllu ñoom nee na ñu tëj seen beg yi ñoom dañuy jàng wax te benn laamin lañ yor man kees laa yor man seul keesu laamin laa yor maa ngi gën a ñàng fop. mais est-ce que seen tamit seen mbër mi Franc waru woon yootal ba ñu may ko chance moo gën ngay attaqué te contrat booleegu leen. ñun ñoo bëreewul ak ñoom léegi moo lay wax bi quoi Pikine Parcelles bëreetuñu waaw moom Coker Sarr moom moo ko waral dégg nga 100% Parcelles ñun la ñu wax quoi. comprendre 100% Pikine lañ wax de dañoo taxaw fi mu toll nii. yow 100% xiiroo nga yow di xuloo ñëpp. juboo nañ mënta ñàkk mais actuellement juboo nañ gis nga keroog Ama Baldé ba muy open press Boy Niang ñëw dooleel ko pér dogal ci wet gi Pikine yëpp ñëw ëmb ko lu rafet. waaw man la tànguñu def nañ ko fi ñu duma leen loolu jaaxuñu loolu ferante wu ñu ñeentee ñun rek ak suñu roi bi ak a mën bés cey ko mbo seexal ñi si des laa yërëm ñi si ginnaaw ñu war a ñëw topp ci rang bi rek laa yërëm billaay wallaay. mais roi bi tamit dafa war a jàkkaarloo xale bi nga xamante ne mooy phénomène wu Diamaguène du Siteu mi ngi annoncé sax retour am. waaw baa ko ba mu ñëw rek ñu ngi koy ñaanal mu ñëw si jàmm ak salaam rek waaw loolu rek lañ koy ñaanal jàmm ak salaam rek moom lañ koy ñaanal parce que nag couronne bi nekkul luy dem fi lay des. nekkul luy dem fan nga ko teg. non fu leer laa ko teg te après combat bi incha allah buñ ko fekk si jàmm ak salaam nga xam ne El Hadj Diouf fu leer la ko teg te waxoon naa ko say morom ñu tontu ma lii dañoo ñëwaat nangu nee naa la man maay ki nga xam ne kenn du la yóbbu vaar parce que dama xam ki ma yor xam ki ma àndal xam li muy bëree xam nag li muy doon c'est le lutteur qui lutte même en contrôlant tous côtés vers la vitesse du vent. dañ ko boole xale bu dangereux yaakaaru jàmm gën ñu yónni ko yàkkamti ko. non dañ ko boole xale bi nga xam ne rambax tajtaan la mën a daaneel lool waaw waaye Modou bu ñëwee dina ko tëgal baara mbay léegoo moo te dina ko fecc mu bëgg mu bañ ko dina ko fecc par force baara mbayu Parcelles ku ñu ko tëgal dañ koy fecc pour sonn 100% bi la 100% booloo am doole gëm lañ doon amul xiiroo ŋaayoo mbër yi fii kan moo fi xiiroo ŋaayoo nag El Hadj ñuy xiiroo ŋaayoo bëree góolee nag Eumeu Sène di xiiroog moom di ŋaayoog moom ba mu gedd combat bi fii la Franc génn di wax yow ngay wax boobu Eumeu Sène ne du bëri génn du leen may chance Pape Sarr ne xale yi yaru yi la ñuy jël jëluñu benn xale boo xamante ne daf ñuy manqué de respect 100% bi yaa ngi gis ne ñuy doxee parce que rëyoo leen munoo leen xiiroo munoo leen ŋaayoo comme Pikine tolloo leen comme Pikine tamit 1 ba 26 ngay wax de xanaa da ngay xalaat yow 1 ba 26 dëgg ñu la Parcelles dëkk la te dëkk bu rëy la te Modou mbër la te mbër mu rëy la ah déggoo loolu
way boobu déggoo gars yi da ko way parce que dégg ma dëkk bu rëy la Modou mbër la te mbër mu rëy la te ku ko seqal nga xam ne moo mën moo daax a bëre gën a xarañ gën a dégg galañ ëpp sarañ fooy mujjee lu dul ngalañ ngaan ma IOAE xanaa laajte woo yow waa tëbban na ma rëbala dëbb ak Modou da lay dëbb de si boo dawal bi yow koo koy imaam yi ko ku ko seqal da nga koy sukkal waaw noonu la ko booleeg ñu mu mën rek dafa mën Ama daan na ko mën Boy Niang daan na ko c'est tout juste ça bête noire a ngi fi Balla Gaye kooku sasam bu fay la ñun lijjanti wuñu kooku ñun instant xam nga ko ñuy lijjanti mooy seen bête noire ñun Modou Lo sël loolu tax du jël mbër yi comme ay Tapha Tine mbër yu dangereux yi ci làmb ji lu tax moom du jël combat yi nga xamante ne c'est loyal aussi man loolu jaaxal na ma isa gars yi dañ ko jox man la kuñ ko tëgal combat man la su maay mu bëre ak moom Modou amul ku muy delloo avance te bala nga see xam loolu moo suul sama lay lamb ji lépp laa wax lamb ji ñëpp Modou ku mu si tasal ci koñ bu lu ne demi tour la ngay demi tour mbër yëpp nag laa la wax mbër yëpp maasaale la dama la maasaleel mbër yëpp ku ci Modou Lo tasanteeg ci koñ laa la wax moo suul sama rek sama bàyyi mun la reculer par force da ngay reculer boo ko bañee da lay dóoru ba nga tëdd parce que nag dama ko xam li muy capable ñaari victoire yi mu fi tegle rek moo tax nga bëgg yaakaar ne fi toll nii ko leen dajale yéen a ko mën. ma ne la soxna si ñaari victoire yi ñu fi tegale bon champion moo ko mën a tegale ñaari booy yi gën a os ci lamb ji. nañ fi Yékini. nga boole leen ci distance bi nga bëree ak ñoom amul mbër bu ko fi def. gisoon nañ fi Yékini. man la 2 fois successif dans 2 mois non amul. écart bu musul demee noonu écart bu ndawee ba ndaw ci lamb daan na mat 6 mois qu'on se dise la vérité bu waxtaan bi neex nii rek xam nga bañ a nangu wala doro mais écart boobu dafay amul ci lamb te écart bu sax lamb noonu la war a demee parce que tamit combat yi koy tëgg mu yàgg lool comprendre nga te mbër dañoo solo xaalis. contre Ama seen mbër bi moo ne dafa blessé moo buux lamb ji xam ne dañ ko jekku mu buux lamb ji. nagul question de jekku dafa blessé woon jeex na tàkk loolu la woon dafa blessé woon. koo jekku woon. jekku yow xam nga ku ñuy jekku ku ñuy jekku nga xamul. ku ñuy jekku nga xamul ku ñu jekku ñu téye waaju dóor ko ba mu tëdd yow xam nga li ngay wax. ngeen demoon defaru ñëwaat. waaw ban defaru ñëwaat waaw ba tey bu la neexee jàppee ko noonu parce que nee nañ jàmbaar dawul dafa daani doole dafa wuti doole waaw. dafay amul teel a nangu de bu la neexee ba tey yow jàppee ko noonu mais biñ defaroo ba ñëwaat dañ koo jàpp dañ koo duma bon ko ñooy sa baay déggoo ma de Pikine yëpp ñooy seen baay li ñuy bañ a dégg Pikine Parcelles mooy seen baay loolu la cokkeer saa du bañ a dégg te cokkeer yow man maay sa baay déggoo ma de Modou Lo mooy bàyyi mbër yëpp Pikine cokkeer yow maay sa baay fu ñu tase maag yow nga xam ne maay sa baay boo dee na maay sa baay woolu presse en ligne yëpp fu la neex ñu taxaw maag yow raak dëggu ma dañuy xeex 15 minutes bëre 15 minutes bii leexul kitaab bi ma def la ni Modou Lo def Ama barki njool màkk maa la mën maa la ëpp doole maa la gën a soxor gën la oos gën la doon xale da nga dof rek. ñu ñëw suba am na combat yu mag yoo xamante ne mi ngi war a am diggante Gris Bordeaux Ama Baldé en tant que expert nan nga gisee combat boobu. combat yëpp sama nekku si man Parcelles seul laay topp Modou Lo seul Mansour Ba seul kenn ko am sa combat na nga ko lijjanti ñun suñu combat la ñuy lijjanti si ay dégg ñun am na lu ñu doy weng lu nekk suñu kanam lu ñu war a lijjanti askan bi dañ ko xamee noonu PA seul amul leneen Parcelles seul Modou Lo seul Mansour Ba seul amul leneen ku yor sa leneen na nga ko téye ak sama xarit yi may bëggee sama pro bi daayro an landing goal bi yow Pikine sax laa la wax bu AS Pikine yéegee sax landing la fii la dëkk unité 10 booy bi nekk Qatar Sala Pikine mënuñoo yeb Parcelles ñoom loolu dañ ko war a xam quoi yaa ngi dégg ñoom xam nañu bu baax li ma leen di wax comprendre du ñuy waale sama gaañ mortala comprendre Pikine dama ko téye sama loxo parce que moom cookeer comprendre moom la moo tax lu muy def ma xam ko moom lépp lu mu toog ak gars yi wax ndaayaan la koy sotee parce que gémmiñam gi nag tame yuréet la du tëju gémmiñam gi tame yuréet la waaw moo waral maa moom bokkuñu noonu la demee di santal Sénégal wërgal képp waaw ak képp kuy bëggee El Hadj Ousseynou Diouf gars yi gis naa commentaire merci jërëjëf man ak moom bokkuñu te ni ngeen ko waxee noonu la moom dof la te man du ma dof jaajëf sama gars yi